Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV wuy di abonné tey like ñu leen di indi information yi en temps réel ñu dikk ak yéen ci li lëmbe internet bi ñaari fan yi ñu génn di diggante ko ke nga xamante ne moo di Adji Raby Sarr ak ka nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye taxaw seetlu ci seeni mbir ndax itam Ndeye Khady Ndiaye moom moomoon Sweet Beauté ba nga xamante ne moo fi indi woon coowal Adji Sarr ak ko ke nga xam ne moo di Ousmane Sonko ba tax na moom moomee nga xamante ne nag moo di Adji Raby Sarr kaddu ya nga xam ne moo tukkee ca Ndeye Khady Ndiaye nekk ay kaddu yu jéggalu Sénégal gi yëpp ànd ak njàqare nag lu ni mel lu waral nag moom moomee nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye mu daal di jéggalu ko ke nga xam ne moo di Adji Sarr en 2021 moom moomee nga xam ne moo di Adji Sarr moo fi jiiñoon ab viol ka nga xam ne moo di Ousmane Sonko coow loolu nag daal di lawoon lool fii ci réewum Sénégal nag itam ba loolu amee ñu daal di woowoon moom moomee nga xam ne moo di Ndeye Khady mu daal di xam le ni daal ko ke nga xam ne moo di Adji Raby Sarr Ousmane Sonko xamu ko ba di ko siif kaddu ya nga xam ne nag moo tukkee woon ci enquête yooyu nekkoon ay kaddu yoo xam ne lépp nga doon tourné autour d'Adji Sarr itam ci ay accusation yooyu nga xam ne mooy wane ni moom Adji Raby Sarr ko ke nga xam ne moo di Ousmane Sonko sàkku ko benn yoon kaddu yooyu nga xam ne nag moom la Ndeye Khady daan yëkkati ci yooyu la interview ak itam la jëm ca wàllu woowu dossier boobee nga xamante ne moo di Adji Sarr ak ko ke nga xam ne moo di Ousmane Sonko moom moomee nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye ku ca xuusoon la ba ca baat ba ndax itam moo yoroon la nga xam ne moo di Sweet Beauté ci gàttal moo ko moomoon ba tax na la nga xam ne moo fa xew ak itam li xew ci réew mi yëpp ca Sweet Beauté la daal di déparé loolu nag itam jur fi coow ak njàqare gu bare bari ci réewum Sénégal 2021 jàpp 2024 nekk année yoo xam ne fii ci réewum Sénégal kenn dootu ko fàtte ndax itam ñi ca seen bakkan rot ñenn ñi ñàkk ci seen i cër waaye itam ña nga xam ne ca lañ jaare ñàkk seen i doom ba suñ jommi yàlla tey ngi fii ci réewum Sénégal la waral lool nag moo nekkoon xeex ba doon dox ci diggante ñaar ñooñu nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak Adji Raby Sarr ca moo ko violé ak violé wu ko moom moomee nga xam ne moo di naka Ndeye Khady daal dina yëkkati woon ay kàddu xam le ni daal lu ni mel amul benn yoon coow loolu nag di law moom Ndeye Khady mu daal di fiy jur doom waaye itam coow la raw ba en 2024 moom Ndeye Khady moomee nga xam ne moo doon wéy nag itam di défendre Ousmane Sonko ca coowal Adji Sarr la niki naka 2025 jàpp 2026 bii nga xamante ni moom Ousmane Sonko mu nga ca Assemblée nationale gannaaw ba mu nekkee la nga xamante ni moo di premier ministre coow li nag law na lool ba yëggaat réseau yi ko yëkkatiwaat boobu le coow nekk Ndeye Khady Ndiaye audio yaa ngay jóge fu nekk waaye itam ñi nga xam ne influenceur lañ Ndeye Khady Ndiaye jotoon leen a fay xaalis bu baree bari ngir ñu nekk ci réseau yi di saaga waaye itam ñu di ko défendre looloon nekkoon li nga xamante ne xaalis bu takku la niki noonu nag audio yo mu ngay commencé di génn di tasaaroo ndax live ba nga xamante ne moom lañ invité woon Adji Raby Sarr ak kookee nga xamante ne moo di Ndeye Khady Ndiaye ñu daal di waxtaan balaa ñu yëg ci boobu le laaj moom moomee nga xam ne moo di Ndeye Khady sax itam yëkkati cër bu rëy bu riche daal di koy jox ka nga xam ne moo di Adji Raby Sarr Sénégal gi yëpp nag ànd ak njaqare waaye Sénégal gi yëpp ku ci nekk ngay laaj sa morom lu xew ci réewum Sénégal ndax itam moom moomee nga xam ne daal moo di Ndeye Khady Ndiaye nee na lim doon wax depuis boobu ba léegi du benn dëgg ndax itam moom moomee nga xam ne moo di Adji Raby Sarr moom daf ka tooñ ba tax na mu ngi koy baaluwaat àq bu baax a baax baalu ko àq ba noppi itam yëkkati ka nga xam ne moo di doomam daal di ko koy ndayale doy na waar daal noonee lañ ko mën a tukkee ginnaaw live boobee nga xam ne nag ñu ngi ko doon rëkk fii ci réewum Sénégal sénégalais yu bare bari njaqare lañ ca àndal moom moomee nga xamante ne nag moo di Ndeye Khady ma waxoon démb moo waxaat tey kaddu ya nga xam ne moom la yëkkati woon démb kaddu ya nga xam ne moom la yëkkati tey am différence bu rëy bu jaaxal sénégalais yu bare bari itam di laaj lu ni mel lu ko waral ak changement bu gaaw bii nga xam ne moom Ndeye Khady Ndiaye daal dina koy def ci digganteem ak kookee nga xam ne moo di Ousmane Sonko ndax itam buñ defee la nga xam ne moo di ab jàngat temps yooyee nga xamante ne moo di coowali bi mu fi rawee dëgg moom Ndeye Khady Ndiaye xamle woon na ni daal tegal nañ ko malet boo xam ne ay milliards la daal di def ngir mu daal di génne ay vidéo Ousmane Sonko waaye ñett dañu woon lu ni mel du mës a am wa tax na nag tey bu taxawee ci fi nga xamante ne moo di ci penc mi di fi wax lu ni mel sénégalais yu bare bari njàqare lañ cay daal di àndal ndax itam moom mii nga xamante ni moom moo di Ndeye Khady Ndiaye kenn musul woon dégg lu ni mel ci digganteem ak Ousmane Sonko ba tax na tey bu ñu yewwoo lu ni mel daal di am daal di jaaxal askanu Sénégal gi yëpp waaye daal di jaaxal ñu bare bari ci réew mi ak lu ni mel lu ko daal di waral jaaxle daal moo dikk ci ñu bare bari ci askanu Sénégal gi nga xam ne dañ doon défendre ko ke nga xam ne moo di Ousmane Sonko waaye itam Ndeye Khady Ndiaye ma nga xam ne génnam bi bokk na ci génn yi nga xam ne sénégalais yëpp a ngi laajte lan moo xew ak itam li war mu yëkkati yi le propos daal di ko koy jëmle moom daal coow laa ngay law ci réseau yi foo tourné dégg Ndeye Khady Ndiaye waaye itam foo tourné dégg ki nga xam ne moo di Adji Raby Sarr mu mel ni baalu àq ba nga xamante ne moom la ko Ndeye Khady baalu àq daal
mu tiital askanu Sénégal ak lu waral mu daal di koy baalu àq te itam buñ demee ba tey moom moomee nga xam ne ni ki démb moo taxawoon di wax lu ne Adji Sarr daal di taxawaat tey di koy baalu àq ba noppi itam dayele ko kookee nga xam ne moo di doom ja daal Sénégal ñu bare bari daal dinañ cay tiite ginnaaw loolu moom moomee nga xam ne moo di Cheikh Ahmed daal na cay yëkkati ay kàddu waaye itam ni ki démb ak tey moom Californie Sall mu ngay teg audio ya nga xam ne moo tukkee woon ci influenceur ya nga xam ne dañ doon leen fay xaalis bu bari ngir ñu toog ci réseau yi di yàq kookee nga xam ne moo di Adji Raby Sarr waaye itam di wax ci ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko ak Adji Sarr waaye itam loolee nga xamante ne moo xew ci yooyu le live yi nga xam ni Sénégal gi yëpp a ko gisandoo ñoo ko déggandoo tax na ñu bare bari commencé di méfier wu ci ñenn sénégalais rawatina nag ñenn influenceurs yi nga xam ne dañoo nekk bitim réew toog foofu taal seeni live waaye itam yaakaaruñ dara lu dul sénégalais bi nekk fii di ko envoyé ay xaalis ñuy di wax wa ilaa ñuy yàq doomu aadama bi ñaaw na ba yegg ca lool ci seen ab diggante waaye itam gën a ñaaw ca loolu mooy Adji Sarr ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko nekkoon na coow loo xam ne daal jeexoon na ba sénégalais yëpp daal di koy fàtte ñu bare bari si askanu Sénégal foogoon nañ ne lu ni mel dootul amati waaye itam kàddu yi ni mel kenn dootu ko déggati ab sénégalais di ko yëkkati jëmale ko ci moroomu sénégalais tey nag ñu yeewu rek daal di gis live yi di dàqante waaye itam kàddu kookee nga xam ne moo di Ndeye Khady daal di wuute lool ak kàddu yi nga xam ne moom lañ daan dégg ci moom sénégalais yu bare bari nag itam ñu nga toog di posé wu la question ana lu waral moom Ndeye Khady Ndiaye mu daal di def bi le changement moom Ndeye Khady Ndiaye daal itam ñëpp xamoon nañ ko ci côté ka nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko moom Ousmane Sonko daal la daan défendre waaye itam Ousmane Sonko rek moom la daan topp ba ñëpp daal di ko cay xam tey ñu yeewu rek kenn déggatu ko kenn gisatu ko mu défendre ko ba noppi itam di yëkkati ay kàddu yu ñagas di ko jëmale doy na waat daal fii ci askanu Sénégal dëgg fi dëgg jafe na lool guddi yi ñu toll ndax itam version yi nga xam ne ñu ngi koy tukkee ci yi la live waaye itam version yi nga xam ne moom la audio yi di ñëwee tax na sénégalais yu bare bare yaakaaruñ ni loolee nga xam ne moo di dëgg mu ngi ci seen diggante ak askanu Sénégal rawatina coowal kookee nga xamante ni moo di Adji Sarr tey bu ñu xëyee kookee nga xam ne moo di Ndeye Khady baalu àq ki nga xam ne moo di Adji Sarr ana 80 morts ya nga xamante ne ñoo doon xeex ci bile coow waaye itam ana ña nga xam ne dañ caa ñàkkee seeni cër ni ki tey ba léegi ñu ngay dox seeni laago di ko wëyee gannaaw coow la nga xam ne moo fi jaaroon en 2021 jàpp 2024 kon itam ñooñu nga xam ne nag ñoo ci ñàkk seen bakkan seeni waajur tey naka la ñuy siggee di xool askan wi mu doy waar lool ci coowal li nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye moomee nga xam ne taxawoon na daal ci penc mi xam leen lu baree bari waaye tey mu taxawaat ci penc mi weddi lu baree bari ba noppi itam jubóowaat ak ki nga xam ne moo fi indi woon coow loolu nga xam ne moo di Adji Raby Sarr ba tey kenn gisagu ko fii ci réewum Sénégal waaye moom moomee nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye nekkoon ab patron mu di ko liggéeyal ba noppi itam fekkoon ak moom lu ne moo taxaw ci live daal di koy baalu àq waaye itam daal di wax yeneen kàddu yu wuute ya nga xam ne moom lañ daan dégg Sénégal gi yëpp nag itam ñu nga toog di xaar nag kookee nga xamante ne nag moo waral coow li ban réaction la cay daal di am ku wax ñaari ban ñett daan ne moom moomee nga xam ne moo di Ndeye Khady daal waxoon na tey moo waxoon fee waxaat fii jaaxal nañu baree bari Ndeye Khady daal mu ngi ci réseau yi Ndeye Khady ngay yor ay audio di ko partager waaye Ndeye Khady ngay yëg ca live ya sénégalais yi di ko gisandoo di ko déggandoo gannaaw loolee nga xamante ne moo di coowal 2021 ba 2026 tey nit ñi di ko waxtaanee waat mu mel ni dossier yaa ngay jugaat waaye itam kaddu yu ñagas nga xamante ne ñu ngi koy déggee ci ñoom ñooñee nga xamante ne dañ daan défendre ka nga xamante ne moo di Ousmane Sonko muy lu yéeme wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV ñu leen di indil information yi à temps réel. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.